alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partager. wa rahimallahu ashaaba rasulillah faqad laaqu kulla mararatin harra liyasila diinullahi ila kulli buqatin wa arwa humu shahidu badran wa khaybara ba'daha wa yawma hunaynin wa dimaa'u tusabbibu akrim bi qawmin rasulullahi shi'atuhum idha tafarraqat al ahwaa'u wa shiya'u fa innahum afdalu al ahyaa'i kullihim in jadda bin naasi jiddul qawli aw shamatu. mbooloo mi ñoo ngi sant yàlla di julli ci mawlaana rasulillah di nuyu mbooleem ñi fi teew góor ak jigéen mag ak ndaw di ci jiital sang yi fi teew Seydi Serigne Mbaye Niass Mouhamad Nazir Ibrahim ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la wax ne gàmmo nga gàmmo gi ba pare daanaka joxe nga lancement bi joxe nga film bi dara des fi xam naa lu dul la ñuy wax cooki fin waaw biñ nekkee xale suñu daan dem cinéma am na lu ñuy wax cooki fin moom su amee rek film bi daal di jeex yal na la yàlla dëgëral yal na la yàlla yokk alxuraan bi rek doy na gàmmo woy yi rek doy na gàmmo jazakallahu kulla xayrin wa zaadaka nicmatan wa aafiyatan wa zaadaka ximaayatan wa wiqaayatan wa zaadaka jalalatan wa aafiyatan bi jaahi rasulillah. maa ngi nuyu setu yonent yàlla Muhammad bi yegg si fii léegi di nuyu sama sëriñ Zeynul Abidin Niass di setu Baye Niass doomu Cheikh Mahmoud Niass di nuyu sama xarit sama wëllëre Oustaz al aalimul allaama al aylamul almu Seydi Abdoul Aziz Ndiaye. balaa maa ñëw ci Cheikh Abdoul Aziz Ndiaye maa ngi nuyu muqaddam yi fi teew bëri nañ lool macha allah sëñ bi li nga dajale fii tey yàlla na la yàlla fay te yàlla na nga yàlla yàgg organiser lu mel nii. sama wet oustaz Ali Diagne moo ngi nii maa ngi koy nuyu di nuyu Thierno Aliou ñu jóge sa Fuuta Codey ñoo ngi koy nuyu moo ngi fay liggéey yu am solo ci hadra Cheikh Ibrahim Niass. maa ngi nuyu Cheikh Ibrahim Niass mi nekk sama wet nii Cheikh Konte Baye Diouf ñoom Thierno Camara ak ñi ma àndal ñoom oustaz Ali di fi nekk mënuma leen lim ñoom ñëpp waaye oustaz Abdoul Aziz Ndiaye dama lay ndokkeel ci sa bés bi di la ñaanal yàlla day mat te limaamu Charisi góoru yàlla la waxoon na kan mooy sëriñ gu mat mu ne wali cheikhi ayatun iza lam takun lahu fama huwa illa fi layalil hawa yasri iza lam yakun ilmun ladayhi bi zahirin wala batinin fadrib bihi lu jëjël bahri mu ne sëriñ am na ay mandarga yi ñu koy xamee sëriñ day am xam-xamu zahir soo indee sa téere nga gàggantiku mu gàgganti la soo duggee ci baatin nga bëgg a xam yàlla wala maarifa billahi mu sëriñ bi daal di ànd ak yow yazujju bika fi anwaari xadratillahi xatta yaqula laka ha anta wa rabbuk mu yóbbu la gide la ci péeyu yàlla gi ci leerug yàlla yi ba mu ne la yaa ngi ni sa borom a ngi nii moo tax Baye Niass ba muy wax nañ ut sëriñ jékkiwu rek ne xipbil sa bët koo njëkk a dajeel rek jox ko sa bopp déedéet dafa joxe ay melo ak ay qualité yoo xam ne yooyu lay sëriñ di yor pour ñu mën ko topp toujours yéen a ngi jàng bayt bi ci ruuxul adab watlub murabbiyan xabiran naasihan kaamila irfanin imaman saaliha malikhu nafsaka fala tudabbiri wa kun ka mayitin dawaman tuxbari beneen yoon bàyyi di wax ki nga xam ne moom lañ war a topp pour mu yóbbuñu ci yàlla ndax sëriñ loolu lay firi sëriñ firiwul dara lu dul wasila gu jaar diggante doomu aadama geeg boromam sëriñ firiwul dara lu dul escalier bi nga xam ne soo bëggee yéeg ci kaw étage bi fa ngay jaar sëriñ googu daa am condition yooyu gis ci moom pour mën koo topp bàyyi nee ne wa saahib kulla qarmin haaza jam alshariati walxaqiqati gayra waani wa malikhu lqiyaada wa anta tadri bi an ma fawqahu fi lshani thani tayaqana annahu qad dukka jahran wa awsalahu almuqaddasu bittadaani liyahnika alwusulu mata taraahu fa ru'yatuhu a'azzu lada al-iyaani Baye Niass nee na sooy jël sa bopp di ko jox nit pour mu yóbbu la ci yàlla vérifier nit ku kan la ndax Cheikhu Tidiane ba muy mellool ka nga xam ne mooy ñëw pour beesalaat diine gi beesalaat tariqa bi indaale li ñuy tuddee faydu def ne xoolal bu baax ci sa jamono iza badalaka min zamanika wahidun
fa huwa al muraadu wa ayna zaaka al waahid soo jëmee sa jamono ba gis kenn ku amul ñaareel ci wàllu sharia gis kenn ku amul ñaareel ci wàllu xaqiqa ci wàllu xam-xamu alquran mu ne jàppal ci kooku xamal ne kooku la ñuy wër te Baye Niass bi mu ñëwee def ne alquran ak sunna yonent yàlla Muhammad lastu adri man huwa a'lamu minni bihima gisuma ci kaw suuf ku ma gën a xam alquran gisuma ci kaw suuf ku ma gën a xam li sunna yonent yàlla Muhammad su nekkee ne Cheikh Tidiane la Baye Niass ne man ak Cheikh Tidiane laa yufaariquni lahzatan du teqalikoog man benn xef maanaam seconde boo dund yépp maa ngi ak Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane kon ndekete xam nga Cheikh Tidiane ba muy wax wéy ba Cheikh Ibrahim Niass moo ko taxoon jóg yow ci biir loola yow sooy ut koo xam ne def la yóbbu ci yàlla bàyyi ne wa saahib na nga ànd ak kulla qarmin ponkol boo xam ne haza jam alshariati walxaqiqi gayra waani am na sharia ci wàllu zahir soo indee ay alquran mu firil la ko su indee hadis yonent yàlla Muhammad mu firil la ko loo soxla ci say diine ci wàllu fiqh mu xamal la ko encore soo bëggee xam yàlla mu teeta la yóbbu la ci yàlla koo koy sëriñ gi mot te qualité yi gis nañ ko ci oustaz Abdul Aziz yal na la yàlla fay yal na la yàlla yokk yal na la yàlla dëgëral ci barke alquran ci barke mbooloo mi mbooloo mu réussir la ndax ñeen fukki doomu aadama fu ñu daje nekk ay jullit waliyu yàllaa ngi seen biir te waliyu yàlla su nooyee ci biir mbooloo yàlla day jéggal mbooloo moom yépp ñépp fii koo fi gis daa jóge fu sori ñëw dara taxu koo jóg lu dul yàlla ak yonent bi ak bëgg Cheikh Ibrahim Niass ñu gis ne jamono yonent yàlla Muusa yonent bi nettali na ne am na benn waay boo xam ne daa reyoon 99 personnes juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent la rey mu bëgg a tuub fa tanassala qalbuhu li kay yarji ila allah mu bëgg a dellu ci yàlla ñu tegtal ko benn góoru yàlla pour mu dem tuub fa dellu ca yàlla ba mu demee ca góoru yàlla ga mu ne ko man de damaa rey 99 personnes ma bëggoon tuub dellu ci yàlla kooku ne ko yow yàlla du la nangul tuub ndax ku rey benn bakkan safara nga jëm kooku la mu wax xëy na du xam-xam ndax yàlla moom loo def sa bakkaar wala balagat zunubuka anaana samaa'i soo baaloo yàlla baal waaye lim rey a bëri ci moom ba mu ne ko yow yàlla du la baal waa ji jël sëriñ bi téeméeree ko maanaam rey ko mu nekk téeméer ga mu dem di uti keneen beneen góoru yàlla bu mu déggoon ba mu demee ba ca yoon wa fa la ko malakul mawti jël ruuxam ba malakul mawti jëlee ruuxam malaaka yi yërmande yi njëkkante kooku malaaka yi mbugal yi ñii ñoo ngi ko bëgg a yóbbu safara ñii ñoo ngi ko bëgg a yóbbu ajjana jibril wàcc di leen àtte ne leen xool leen fa mu jóge ak fa mu jëm fan la gën a jege su nekkee ne fa mu jóge la gën a jege xam leen ne safara la jëm waaye su nekkee ne fa mu jëm di tuub di dellu yàlla fa la gën a jege yóbbu leen ko ajjana ñu natt fekk fa mu jëm la gën a jege ñu yóbbu ko ajjana kii nii yeggagul woon fa mu doon jëm te place ba mu doon jëm xam naa suñ place bee ko gën te ñun ñëpp alhamdulilah yegg nañ ndax place bi ku fi yegg nga ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ndax taalibe day signifier sëriñam te nit ñi dañoo mel ni ay garab ñi jëm ci yàlla dañoo mel ni ay matt ka ñuy tuddee al murid taalibe daa mel ni këriñ waaye ku dem ba jeex ci yàlla ba soobu kookoo ngi mel ni dóom kooku daa mokk rumbax Baye Niass fa la ñu yóbbu amatuñ benn yëg-yëg lu dul jëmm yàlla gi ndax dañoo dem ba jël xayru ak xayriyatu sànni ko ci géeju yàlla gi dundatuñ dara lu dul jëmm ak yàlla gi moo tax su nekkee ne yàlla dimbal na la ba nga yegg ci loxol Cheikh Ibrahim Niass nga yegg ci alamul jam'i mooy pays gay dajale la dajoon ndax ku fa yeggul rek yeggagoo ci Cheikh Ibrahim Niass pour nga xam ko dëgg-dëgg yàlla def ñoo dimbale Cheikh Ibrahim li ko yëkkati ñetti mbir la te yépp day si def ci réussir maanaam diine gi tariqa bi faydu gi fekk yeggagoo ci faydu gi te yegg ci Cheikh Ibrahim Niass doo xam dëgg-dëgg jëmm yàlla gi doo xam lan mooy fanaawu doo xam lan mooy wusulu doo xam lan mooy fathu kalimatun mutaraadifatun ala maanan wahidin wa hiya an tajida taxaquqa bi an la mawjuda illa allah tabaraka wa taala ñun nag ñi fi nekk ñëpp axlabiya bi yaakaar nañ ne alhamdulilah yegg nañ ci maqaama goog nga xam ne ku fa yegg dootoo gisati kaw dootoo gisati suuf dootoo gisati biti dootoo gisati biir dootoo gisati ana dootoo gisati naka noonu la ko bàyyi waxee ne doomu aadama gi dana jël pas-pasam bu dëgër jublu ci yàlla di julli ci yonent yàlla muhammad ba yàlla xacc ko jëlee ko fa mu nekkee moom yóbbu ko fa mu nekkee moom yàlla jëlee la yow doomu aadama bi fa nga nekkee yow
mu xëcc la yóbbu la fa yàlla nekkee moom soo duggee fi yàlla nekk moom doo fa gis kaw doo fa gis suuf doo fa gis biir doo fa gis biti doo fa gis ana doo fa gis naka doo fa gis jokk doo fa gis teqalikoo nga mujj nekk yàlla nekkaat la waaye fi yàlla nekkee nekkul fa nga nekkee comme ni ko Cheikh Tidiane waxee mu ne yàlla ba ma xëccee ma jógee ci fa ma nekkoon dem fekk yàlla fa mu nekk dama mujj nekkaat ko mu nekkaat ma waaye fa mu nekkee moom maanaam am gi yàllaa ko amoo moomin gi yàllaa ko moomoo kon yow mënoo koo nekk waaye moom moo la mën a nekk kon foofu kenn mënu faa yegg tey te jaaroo ci loxol Mawlana Cheikh Ibrahim Niass kon ñoo ngi sant yàlla taalibe yi nekk fi yëpp kenn ku nekk am na foo jaar ak Oustaz Abdoul Aziz ci benn ruq mu yóbbu la ci maqaama googu ngay dund mbenneefuk yàlla gi di dund góoru yàlla yi màgg ya lañ doon dund te fekk du sa njàmbaar waaye ci njàmbaaruk Cheikh Ibrahim Niass la ndax sëriñ bi léeg-léeg taalibe bi léeg-léeg mu yegg foo xam ne day yaakaar ne njàmbaaram moo ko fa yóbbu waaye fekkee te njàmbaaruk sëriñ ji moo ko fa yóbbu ndax Cheikh Tidiane su waxee man sama taalibe su fanaanee nelew ba fajar jot keneen ku dul sama taalibe di jaamu yàlla ba bër set dañuy jël loolu multiplier ko par 70,000 fois ñu jël ko jox ko sama taalibe ga doon nelaw te du wàññi tiyaaba ka doon jaamu yàlla dara kon maqaama googu du taalibe gi moo ko may boppam waaye ki ko may mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Baye Niass radiyallahu anhu ku yegg ci moom ku yàlla dimbale ba nga yegg ci Cheikh Ibrahim Niass yàlla may la nga bëgg ko te mbëggeelu Cheikh Ibrahim mooy maqaama bi gën a rëy bi góoru yàlla yi di xëccoo tey te képp ku raw ci àdduna ci maqaama bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim Niass nga rawee ku la gën a bëgg Baye moo la gën a jege yàlla tey ku la gën a bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim moo la gën a jege yàlla te misaal bi bari na xoolal ña fi nekkoon démb balaa tey ku la ci gën a màgg maqaama da ngay fekk moo la gën a bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Cheikh Mouhamadul Mishri kenn la ci góoru yàlla yi ca Matamulaan moom su daan dem Madina sax daan dugg léeg-léeg ci néegu taalibe yi di ubbi wakande yi di jël xaalis di leen wax génne leen seen xaalis bi ñu jox ko Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Telmidi ca Matamulaan benn weer Baye Niass di wax est-ce que Telmidi ci benn weer jox na ma ci million te jamono jooju million xaalis bu bari la ndax Alhaji Umar Kan di jëkkëru Seyda Mariam Niass yàlla na ko fi yàlla bàyyi ak wér ak yokkute ziyaare xaalis mas na am ca Medina Baye mu joxe junni pour nit ñi xam luy junni bañ ne El Hadji Omar Kane joxe na junni dañu ne su ngeen xamul luy junni mooy téeméer ba mat fukki yoon nga xam ne ndekete ko million ci jamono yooyu xaalis bu bëri la benn naar ci benn weer di dem Mauritanie di ñëwaat di baagantu diggante gi saa bu ñëwee indi jox addiya Baye ndekete Baye moo ngi calculer la mu koy jox mu ne ci benn weer rek Telmidi jox na ma ci 1 million. Cheikh Abdoulaye Diedhiou ba nee ne benn xarit la am ci àdduna mooy Mouhamadul Mishri ndax su géejee Medina Baye Niass Mouhamadul Mishri rek moo koy woo yedd ko lu tax mu géej Medina Baye Niass ndax li mu bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim Niass kooku toog na benn guddi mbëggeelu Baye jàpp xolam sonal ko lool ba mënatul nelaw mu daal di xëcc benn këyit di bind Baye Niass lettre di ko wax ci lettre bi ci guddi gu lëndëm googu amul wéttal ne sayyidi inna wujudakum fi hadha zamani la yakfi min kulli shay'in yow sama sang bi li la yàlla indi tey ci jamono gi doy na ci bépp xéewal gu yàlla war a wàccee ci àdduna su ko neexee mu tuy xéewal yépp yow doy nga mboolem xéewal gu yàlla war a wàccee mu ne innakum la habbu ilayna min kulli shay'in xamal ne yow yaa ma gënal lu yàlla sàkk ci kaw suuf wa inna lana la ghinan fiikum an kulli shay'in yàlla def na man doylu naa la wóolis lépp lu yàlla sàkk ci kaw suuf mu ne li annakum fi lxaqiqati aslu kulli shay ndax suñ demee ci xaqiqa yow Cheikh Ibrahim yaay cosaan lu yàlla sàkk ku xamul rek waaye ku xam soo duggee ci biir baatin da nga fekk Mawlana Cheikh Ibrahim mooy cosaan lépp lu yàlla sàkk léeg-léeg danañ wax baat bi ci zahir nii mu diis lool comme na ma ba ma déggee sama sëriñ Cheikh Abdoulahi Dia ca boggee mu ne alxuraan bi yépp Baye Niass lay wax bi diis ci man comprendre ma ko waaye à la fin comprendre naa la muy wax ndax léeg-léeg mu diis ci zahir waaye soo xuusee ci baatin dëgg-dëgg da nga fekk la ñuy wax dafa diis ci zahir waaye ci baatin dëgg la moo tax mu ne Cheikh Ibrahim Niass li annakum fi lxaqiqati aslu kulli shay'in yow bàyyi ci cosaan yow yaay ci xaqiqa yow yaay cosaanu lu yàlla sàkk wa minkum tafarra kulli shay'in lépp lu yàlla sàkk ci yow la jóge yaay cosaan gi lépp lu dul yow bànqaas la walhamdulillahi qabla kulli shay'in walhamdulillahi ba'da kulli shay'in
maa ngi sant yàlla balaa dara ak su lépp jeexee maa ngi sant yàlla. ci guddi la ko bind yónnee Baye Niass lettre bi ak ndax ni mu bëggee Cheikh Ibrahim Niass benn bés mbokkam jóge na foofu ca dëkk ba ca Alek daal di dem ziyaare ji Baye Niass Baye di laaj dina ko ana Cheikh Abdullahi nu mu def waa ji ne ko Cheikh Abdullahi moo ngi ci jàmm Baye ne ndeysaan gi nag Baye dafa xam kooku ni mel ci bëgg Baye Niass ndax toog na Madina ay fan di faju ginnaaw bi gàmmu passé ñibbiwul mu toog fa jamono bu yàgg di faju saa bu ñëwee rek Baye laaj ko ndax yaa ngi tane mu ne waaw maa ngi tane benn bés nag mu am xaal Baye a ngi toog xaal gi métti lool te moom cheikhu qabilati Jayjuba la sang la kilifa la bokkoon ci tarixa xaadiriya nekkoon fa kilifa ñëw daal di jokk ci Baye ànd ak mbooloo boo xam ne ñépp moom mooy seen sang xaal bi téye ko ba mënatul jàpp boppam muy def ay gestes yoo xam ne Baye def ko gis nekkam dendaloon ne haazal majnunu laa yabraw abadan mu ne dof bi du wér ba abadan ndeke daa toog pour faju waaye Baye xamal na leen kii feebar ba mu feebar nekkul feebar bu docteur mën a faj te moom xamal na ko feebar googu du wér ndax feebaru bëgg Baye Niass yàlla bu wér boobu feebar boobu bokkul ci feebar yi wér waaye waaja ba mu ñibbee ne ko man dem naa Madina Baye laaj na ma la bi ma la laajee ma ne ko yaa ngi si jàmm mu ne ndeysaan waa ji moom dégg na ndeysaan bi waaye xamul lu ndeysaan waaye jottali na ko Cheikh Abdullah yi ci biir Alek di wër ku dégg olof pour mën koo firil baat bi wax Baye wax ndeysaan ndax baat bi daf ko intéressé muy wër ba daje ku xam luy ndeysaan waajooju ne ko ndeysaan kalimatu taraxumin la mooy baat la boo xam ne soo ko déggee ci ki nga xam ne denkaa yërëm baatu yërëm la maanaam yërmande la mu sant yàlla di wax yàlla ndeysaan bëgg Baye Niass rek am solo ndax moom la yàlla dénk tey caabi yegg yàlla Cheikh Umarul Fuuti yu kilifa la ci biir tariqa tijaaniya ngand la waaye nee na kenn du yegg yàlla tey soo jaamoon yàlla jaamuk nit ak jinne nga jàng mboolem téere yi lu dul nga jokkook zawul iznil xaas mooy ñi yor ndigaluk xaas taxaw ci buntu péyug yàlla gi te yàlla jox leen caabi ji soo jokkuwul ci ñoom doo musa jokk ba abadan mu ne law anna rajulan jamaa al uluma kullaha wa sahiba tawaifa annaas laa yablugu mablaga rijaali illa ala aydi ashaabi al izni al xaas wa inna man raama al wusula ila hadrati llahi bi nafsihi min gayri istishaabi cheikhin murshidin wa aslin maazunin lahu fi l irshaadi waarisin kaamilin faqad raama al muhaala walaw jamaa uluma al awalina wal axirin mu ne nit ki su wagu woon daal di dem ci yàlla te àndul ak sëriñ goo xam ne dafa am ndigal ci péyu yàlla gi nee naa ne nekkul bépp weñ mooy jur lem weñ yi naaw yi ci ëpp duñ jur weñ waaye duñ jur lem waaye weñ gi tudd yamb moom ngay dem ziyaare ji ko fekk mu jur lem loolu mooy misaal nekkul sëriñ yépp ñoo mën a xamle yàlla nekkul sëriñ yépp ñoo mën a yeggale yàlla waaye dafa am ñu yàlla tànn ci jamono def leen ñu taxaw ci buntug yàlla gi ku bëgg a yegg yàlla il faut nga jaar ci ñoom soo yeggul ci ñoom doo musa yegg yàlla abadan alxuraan ak sunna yonent bi topp yàlla rek man nga yegg yàlla waaye ibnu ajibata weddina loolu góor yàlla googu ne wallahi laqad sumna kasiran wa sallayna kasiran wa qara'na alqur'ana kasiran wa tasaddaqna kasiran ma arafna rabbana hatta sahibna rijala ahla almaani fa akhrajuna min altaabi ila alrahati wa min almujahadati ila almushahada wallaay julli nañ ba tàyyi waaye taxul ñu xam yàlla mu ne woor nañ ba tàyyi taxul ñu xam yàlla saraxe nañ ba tàyyi taxul ñu xam yàlla aji nañ màkka ba tàyyi taxul ñu xam yàlla lu dul bañ jokkoo góoru yàlla yi fa axrajuna ñu génnee ñu min at-taabi ila rahat jëlee ko ci coono ak jaamu yàlla ji bëri ndax Cheikhu Tidiane ne sa sëriñ su la tegtalee ci jaamu yàlla ji bëri sonal na la su la wonee boppam nax na la waaye su la tegtalee yàlla kooku laayee ne la biir man dallaka ala al amali faqad atabak wa man dallaka ala nafsihi faqad garraka wa man dallaka ala allahi faqad nasahak ku la tegtal boppam nax na la ku la tegtal ci jaamu yàlla ji bëri kooku sonal na la waaye ku la tegtal ci yàlla kooku la laayee biir Baay Ñas na ñëw leen maa ngi nii wa atwi li man qad habbani kulla mahmahin ila al hadrati al ulya walaw kuntu ramiza Cheikh Ibrahim nee ne man ñëw leen wa atwi man danaa lem li man qad habbani danaa lemal ku ma bëgg kulla mahmahin bépp àll ila al hadrati al ulya jëm ca péegu yàlla gu sell gi taalibe gi àll gi jaar sa digganteeg sa borom soo ñëwee man Baay danaa la ko lemal nga yegg yàlla walaw kuntu ramizan donte damaa joxoñ
soo déggee bàyyi di wax àll li gi jaar sa digganteeg sa borom da nga yaakaar sa digganteeg sa borom dafa sori waaye alquran nee ne laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid maa sàkk doomu aadama xam naa lu muy xalaat ci xolam na xam ne tamit maa ko gën a jege buumu xolam buumu xol du dara ci nit waaye mooy nit dama yow buumu xol du dara ci yow waaye mooy yow ndax suñ ko dindee ci yow dootoo nekkati yow lii dara ci yow mooy sa nopp bi mën nañ ko dagg nga dem lii dara ci yow mooy sa loxo bi mën nañ ko dagg nga dem lii dara ci yow mooy sa tànk bi mën nañ ko dindi nga dem waaye sa buumu xol saa bu texalikoog yow dootoo fa nekk yàlla waxul jege naa ko waaye maa la ko gën a jege la wax superlatif la wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid kon kooku waroon nga ko gis balaa ngaa gis sa bopp ndax ku la gën a jege sa bopp balaa ngaa gis li sori mooy yow nga gis li jege mooy yàlla moo tax Baye Niass nee ne ba waaj a ñëwee di ko wax ne gars yi de nee nañ ne dañuy gis yàlla bàyyi na ñooñu jaaxaluma ki ma jaaxal mooy kii gis lu dul yàlla waaye kii wax ne dañuy gis yàlla jaaxaluma comme que yàlla moo la gën a jege sa buumu xol loolu moo tax borom xikam ibnu ataillahi sakandari kooku mooy ibnu ataillah wax na ci téeréem al hikam te Baye daan na jàngale téere gi ci Medina Baye hikam ibnu ataillah Cheikh Tidiane nee ne law jaaza an yusalla bi kitaabin gayri alquran la sallaytu bi hikam ibnu ataillahi sakandari su daganoon ma jullee téere bu dul alquran konoon danaa jullee téere hikam ibnu ataillahi sakandari moo nga wax ci biir téere bi ne yow mi jëm ci yàlla maa xajabaka an illahi wujudu mawjudin wa innama xajabaka an huta waxamu mawjudin dara jaarul sa digganteeg yàlla am amuk lu am waaye da nga yaakaar ne sa digganteeg yàlla am na lu fa am yaakaar googoo jaar sa digganteeg yàlla ba gisoo yàlla maanaam nit ki daa am benn xayaal dafa yaakaar ne am na lu nekk digganteem ak boromam te dara nekku fi lu dul boromam woykat bi ne na te amal sutuura alkainaati fa innaha min almalai l ala ilayka rasailu waqad xutta fiha law taamalta satraha ala kulli cheyin ma xala allaha batilu mu ne mbindeef mi yëpp daa mel ni benn lettre la gu la yàlla bind jëm ci yow mu ne soo seetloo lettre bi da nga fekk liñ ci bind mooy lan ala kulli cheyin ma xala allaha batilu lépp lu dul yàlla neen te loolu yonent yàlla Muhammad dëggal na ko ndax ka woyoon woy ba di Lubayd di wax ala kulli cheyin ma xala allaha batilu wa kullu naimin la mahalata zailu am na woykat bu ko woyoon ca jaahiliya Lubaydu yonent bi nee ne woykat musul woy bi nekk dëgg ba yegg ci li Lubaydu wax ñu ne ko lan la Lubaydu wax yonent bi nee ne Lubaydu nee ne lépp lu dul yàlla neen la baat yooyu nag ki tax ñi dégg ko ki tax ñu comprendre ko xam ko mooy Maulana Cheikh Ibrahim léeg-léeg nag da nga yaakaar ne sa góorgóorlu la wala sa neexub xel wala sa njàmbaar waaye ci Cheikh Ibrahim Niass la képp ku yeggul ci bàyyi lu ëpp ci waxu yàlla yi comme yu mel ni hikam ibnu ataillah as-sakandari doo ko mën a comprendre wax yu mel ni waxu ibnu arabil xaatami soo yeggul ci Cheikh Ibrahim doo ko comprendre wax yu mel ni yenn waxu abu yazid al bassami wala amru ibn al farid ba ñuy xuus ci péeyu yàlla gi di indi ay ooru wax yoo xam ne wax bu nekk soo ko tegee ci jamono mu fees jamono soo jokkuwul ci Maulana Cheikh Ibrahim doo ko mën a comprendre ndax léeg-léeg ma dajeeg benn waaye buy wootu xam yàlla ma laaj ko ma ne ko waa Seydi ibnu arabil xaatami la muy wax ak yàlla di ko wax fa lawlaa kama kunna wa lawlaa ya lam takun fa kunta wa kunna wal xaqiqatu la tudra kooku la noonu lan nan lañ koy firee wax jooju mooy ibn arabil xaatami dafa am mu naajaat yu muy déeyoog boromam góor yàlla gu màgg maqaam ba am nañu ko yéeféerloo ngir ñàkk a dégg ay waxam ndax léeg-léeg nag wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min al fahmi saqimi léeg-léeg nit ayibal kàddu ne wax ji wérul te fekk dégg-déggam moo wérul waaye sa dégg-dégg su wéree mbooleem waxu góor yàlla yi da ngay fekk wér nañ ndax duñ wax ci seen i bànneeku bakkan ndax dañoo doon yonent yàlla Muhammad te yonent bi maa yantiqu anil hawa ibn arabil xaatami di déey ak boromam di ko wax yàlla fa lawlaa kama kunna wa lawlaa ya lam takun ndax moo ngi njëkkee fa ayaa ruuxa ruuxi ruuxi wa raaxata al kubra wa yaa salwata al asyaani wal kabadi al harra fa lawlaa kama kunna wa lawlaa ya lam takun fa kunta wa kunna wal xaqiqatu la tudra mu ne yow yàlla yow mi nga xam ne yaay ruuxu yi yow mi nga xam ne yaay seddal sama res bu tàng gi maa ngi lay yëgal fa lawlaaka su nekkuloon yow yàlla maa kunna man du ma am waaye lawlaaya su nekkuloon man lam takun doo fi nekk yow yàlla su nekkuloon yow du ma am waaye su nekkuloon manit doo fi nekk yow yàlla xam nga wax jooju wax ju réy la moo tax suñ demee soo demee ci suñ mbokk wahabit yi dañ la wax kii moom yéeféer la Amr ibn al-Farid ci waxam yu réy yooyu nee na dem na ci péeyug yàlla gi dem fa ay niya naajat wal lisaanu mushahidun wa yantiqu minni sam'u wal yadu asghadi la mu wax ci wax yu kawe yooyu nee na Amr ibn al-Farid yéeféer la ndax wax jam wax
xallaaj nee ne wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna wa ma rabbu illa rahibun fi kanisati xallaaj nee ne xaj ak mbaam du dara lu dul jëmm yàlla gi xam nga loolu ku ko wax te yeggoo fa muy waxee da nga ko yéeféerloo waaye nag su nekkee ne dugg nga ci xaqiqa wala nga daje ku mel ni Cheikh Ibrahim Niass dana la dégguloo waxu góor yàlla yi nga xam ne ñoom ñépp yatakallamuuna ala mishkatin wahidatin hiya mishkatu haqqatil muhammadiya waaje wax xaj ak mbaam du dara lu dul jëmm ak yàlla gi kooku xam yegg na ci fanaaw fi zatillahi tabaraka wa taala yegg na ci al intimasul kulli ndax xallaaj bam tolluwee ci fanaawu dëgg-dëgg dafa fëgg dënnam ne moom mooy jëmm ak yàlla gi ba buuru jamono googu ba ko wax ji yeggee ne kii dafa bokkaale ak yàlla nañ ko rey ñu daal di wommat xallaaj yóbbu ko pour rey ko muy wax ak gaa yi ne leen ala ablighil ahibba bi anni rakibtul bahra wan kasarati safina waxal ma gaa yi damaa yéegoon ci gaalug sharia ci biir géejug xaqiqa gaal bi daal di dammatiku ma lab ci géejug xaqiqa pour ñu comprendre waaye nag gaa yi comprendre yóbbu ko pour rey ko fa mu taxawee lañ dagg baat bi ci guddi googu nee nañ ña ko fekkee nee nañ bopp xallaaj bi wadd na lu yàgg te yaram waa ngi taxaw mu nekk kéemaan ci jamono gu ñuy nettali ñu ne lu waraloon loolu ñu ne fanaaw gam doon dund wéetalu ko yàlla gam doon dund maqaama gu kawe googu tax na ba biñ daggee bopp bi wadd yaram waa ngi taxaw deret gaa ngi walwali am sax ku ne deret gaa ngi bind laa ilaha illa allah qutila xallaaju mazluman amul kenn ku ñu jaamu ku dul yàlla xallaaj rey nañ ko waaye dañ koo tooñ ndax fa muy waxee lañ yeggul waaye ku yeggoon fa mu waxee dañ ko nangul ngant ndax junj na ko di waxal ma soppee yi damaa yéegoon ci gaalug sharia ci géejug xaqiqa gaal gi dambati ko ma daal di lab waaye mënuñ ko dégg ndax Baay Ñas nee ne léeg-léeg soo yeggul yàlla sooy déglu ku yegg yàlla muy wax yaa ngi mel ni koo xam ne fii waadin yaa ngi ci xur kay wax yàlla moo nga ca weneen xur wa nga gis nag danaa leen firil nag waxu Muhammad ibn Arabil Xaatami bi lu muy firi ndax ak Cheikh Abdul Qadir Jeylaani waxam gu réy googu ba Cheikh Ibrahim Niass firi ko te yaakaar naa firi gam ko firi moo gën a leer ci firi ya ko jiitu woon lool ak góor yàlla yi te dañuy dem tamit ba gàgg ci yenn masala yi ci biir alquran ci biir sunna ci biir xaqaayiq yi ci biir maarif yi Baay Ñas ñëw gàggante leen ba ne wa in duhishal aqtaabu yawman bi mashhadin ra'awniya wanqaadu ilayya wa axlasu góor yàlla yi suñ demee ba am jaaxle ci benn mashhad ci mashahidu yàlla yi benn feeñukaay ci feeñukaay yàlla yi suñ ma gisee dañuy jeng dem ci man pour ma gàgganti leen ñu continuer wéy kooku nag mooy suñ sëriñ dañuy sant yàlla ci loolu day wax loo xam ne kenn mënu koo firi ku dul ku jokk ci moom mu ne man sama kàddu madadu jasadi laa yafhamuhu illa jasadu madadu jasadi mooy sama ndollalug yaram kenn du ko dégg lu dul sama yaramug ndollal sama ndollalug yaram maanaam sama kàddu yi may yàbbi jëlee ko ci péew yàlla gu sell gi kenn du ko dégg lu dul sama yaramug ndollal lu dul koo xam ne dangaa jokk ci man pour nga mën a comprendre wax yooyu Cheikh Ahmad Tidiane waxoon na lu mel nii ne man lam yaqif ala bahrina laa yafhamu isharatina mu ne ku taxawul ci sama géej naan ci géeju Tijaniya doo comprendre samay junj man Cheikh Tidiane waxoon na loolu te am na ay junj yu bari tamit yum junj nekk Tidiane rek sax taxul nga xam ko ndax ni mu xóotee waaye Cheikh Ibrahim Niass dalaan firil nañu yépp ñu dem tuuti ci lii Ibn Arabil Xaatami wax moo ngi wax ak yàlla ci uluhiya ndax yàlla daa am ñaari maqaam benn bi rububiya la beneen bi uluhiya la yàlla daa am ñaari maqaam benn bi ahadiya la beneen bi waahidiya la rububiya moom mooy ahadiya uluhiya moom mooy waahidiya rububiya moom mooy ahadiya mooy maqaama yàlla gu kowe gi nga xam ne kenn xamu fa yàlla ku dul yontu yàlla Muhammad góor yàlla yépp d'accord nañ yàlla ci ahadiyatul gu kowe ga kenn xamu ko fa ku dul yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu daal di nag dellu am beneen maqaama mooy waahidiya maqaama googu mooy uluhiya mooy ba mu sàkkee mbindeef yi xam nga yàlla ba mu nekkee te nekkalagul dara boobu maqaama ñoo ngi koy tuddee ahadiya min haysu kaana walam yukawwi waaye ba mu amee ba amalal mbindeef mi maqaama googu ñoo ngi koy tuddee waahidiya min haysu kaana wa kawwana kon maqaama ba mu amee te amalagul dara bokkul ak maqaama gam amee te amal ñu xam ko léegi nag Ibn Arabil Xaatami moo ngi wax ak yàlla ci maqaama waahidiya mooy uluhiya mooy fam amee te amal mu koy wax yow yàlla su nekkul woon yow du ma am yaa ma sàkk waaye su nekkul woon man tamit sa uluhiyatu gi du am place ndax uluhiya mooy fi yàlla amee te amalal
maanaa nekk yàlla gi yàlla pour mu nekk yàlla il faut mbindeef am nekkoon na nag avant mbindeef mi te lépp dana jeex mu des kullu shay'in haalikun illa wajha waaye nag maqaam ak yàlla gi loolu mënul exister te fekk mbindeef mi nekk fi ndax soo déggee yàlla mbindeef mi la soo déggee sëriñ taalibe bi la taalibe yi la soo déggee président peuple bi la sans boo déggee ñu ne président peuple baa fa nekk président bi pourtant amoon na tur avant moo nekk président loolu mooy ismu zaati ba mu amee nguur gi nekk président tur googu ñu koy tuddee mooy ismul martabati tur garaat kon yàlla uluhiyya gi ak waahidiyati garaat la waaye nekkoon na ci ahadiyati googu sàkkagul dara bu bëgg a wax gaa ñi nag kon ndekete yàlla su nekkul woon mbindeef mi du mën a yàlla wu ci kaw dara kon il faut mu saxal ma man jaam ji pour mu mën a nekk yàlla moom yàlla mu ne fa asbit nii li nusbitakum ilahan wala yafna ana fa yazulu anta fa asbit nii yàlla saxal ma man jaam ji li nusbitakum ilahan ngir ma saxal la nga nekk yàlla wala yafna ana man a sama man gi du jeex fa yazulu anta kon sa uluhiyatu gi daal di jeex sa yàlla ak yàlla gi xam nga lii nii soo koy wax sax day mel ni da ngay tasaare bootug yàlla gi naam waaye comme que maa ngi ci jotaay goo xam ne dañu ne soo nekkee ci aarifina billaahi melal nu la neex soo nekkee ci xaam yi melal nu leen neex dañu ne kun kayfa shi'ta ma al aarifina wa kun ma al mahjubina kayfa sha'u soo nekkee aarifina yi na nga mel nu la neex waaye soo nekkee xaam yi na nga mel nu leen neex ndax dañ lay tënk kon fii nag li Baay waxoon safaaliya waxtu sama waxtu bi set na ñeel ma maanaa tënkuwuma damay xuus nu ma neexee ak fu ma neexee makaamu googu lañ toll fii nii xam naa man ñëw moon pour waxtaan sëñ bi oustaz Abdul Aziz def surprise yàlla xam na ne qasaman bi rabbil kaaba maa jiitu li atahaddasa wa innama jiitu li astafida min hadhihi alwaridat allati kuntu asma'uha anifan min sayyidi wa habibi Baye Mbaye atalallahu baqaahu waaye nag mu ne il faut ma barkeelu ci moo tax ma soobu di ci waxtaan tuuti ngir bëgguma moom kilifa gu toll noonu digal ma daal di gàntu insha allahu ñu dugg tuuti après kon ma joxe micro bi am ci wala mongo Cheikh Abdul Qadir Jeylaani def ne sama nguur gi moo gën a rëy nguurug yàlla gi xam nga loolu su ko xaam déggee day wax adduna tas na nan lay nguurug nit di gën a màggee nguurug yàlla waaye Baye Niass ba mu ñëwee ne ñun jàng nañ ne yonent bi ne man kaana lillahi kaana allahu lahu ku nekkal yàlla yàlla nekkal la mu ne Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ba mu nekkalee yàlla nekkal ko ñu xool ndekete li nekkal yàlla mooy mbindeef mi waaye Abdul Qadir Jeylaani li ko nekkal mooy yàlla ñu xool ndekete Abdul Qadir fa muy nguuroo mooy comme que yàllaa ko nekkal moom fa muy nguuroo mooy ci yàlla fan lay nguuroo ci mbindeef mi yàlla ak mbindeef mi kan moo gën ñu fekk yàllaa gën mbindeef mi mu ne moom kon yàlla sama nguur gi moo gën a rëy sa nguur gi ndax man maa ngi nguuru ci yàlla yow yaa ngi nguuru ci sa mbindeef mi te yow yaa gën sa mbindeef mi yu mel noonu bàyyi lim gàgganti adduna bi bëri na lool amoon na jamono ma def ci sax benn baas ci ay niqaat su ma xamoon ne tey sa abqa atahaddasu kama talabahu minni habibi fillahi al sayyid al ustaz Abdul Aziz Ndiaye yaani lasdahabtu tilka an nusaxa li kay yakuna mawdu hadithi al yawm beneen bi ci wax yi nga xam ne waxu góoru yàlla yi danañ ko wax te fekk il faut nga yegg ca borom jamono doog koo xam wax yooyu dañoo bëri lool moo tax Cheikh Ibrahim Niass ci biir maarifa billah ci biir xam yàlla ci biir xaqaayiqi te moom mooy waliyu goo xam ne du tënku ci maqaama waliyu gu nekk rek mën nga koo xamee maqaama mën nga xool limaam Anas ibn Malikin nga ne waliyu yàlla la waaye dafa tënku ci fiqhu comme limaamu Shafii mën nga xool sayidi ibnu Hajar al Haytami wala ibnu Hajar al Asqalaani waliyu yàlla la nga ne kii waliyu yàlla la waaye moo ngi tënku ci xam-xamu hadis nga xool ibnu Batuta nga ne nitu yàlla la moo ngi tënku ci taarix noonu waliyu yàlla yi dañoo bëri ay façon bëri ay catégorie waaye nag Cheikh Ibrahim Niass ba koy Cheikhu Tidiane di wax ca ifadatul ahmadiya def ne alkaamilu min ar-rijaali yakunu ma allahi bila aynin fala yurafu bi maqaamin wala yataqayyadu la maanaam ki mat ci góorug yàlla yi day nekk ak yàlla ci lu dul ana ci lu dul naka kenn du ko xamee benn maqaama maanaam ci maqaama yépp lay wër kenn du ko xamee benn garaat waaye garaat yépp la ko yàlla di ràngal moo tax na mu taxaw ci cadre fala aarifun illa bi baabiya waaqifun amul benn aarif billaahi guy wëndeelu ci kaw suuf lu dul soo bëggee naan ci géejug yàlla yaa ngi taxaw ci sama buntu man Cheikh Ibrahim
mu nekk cadeau goo xam ne mu nekk jaayisa goo xam ne moo ngi jóge ci yontu yàlla Muhammad jaar ci Cheikhu Tijaani yegg si ci moom mu sol garaatu xalifa yàlla xalifa yonent bi xalifa Cheikhu Tijaani mu ne li annani xalifatu Tijaani mawhibatan min Ahmad al Adnaani ndax man Baay maay xalifaak Cheikh Ahmad Tijaani te ba ma koy nekk cadeau la bu jóge ci yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent bi moo ma fal ma nekk xalifaak Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu lépp mbëggeel la soo gisee ñuy wax Seydina Abu Bakrin yonent bi ba mu génnee àdduna Seydina Abu Bakrin moo nekk xalifaam te pourtant si wàllu askan am nañu gën a jege Seydina Abu Bakrin yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam soo xoolee Ali ibn Abi Talib moo gën a jege Abu Bakrin yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam Seydina Umar moo gën a jege Abu Bakrin ci askan ci yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam Seydina Ousmane moo gën a jege yontu yàlla Muhammad ci askan Seydina Abu Bakrin Seydina Ali ibn Abi Talib moom gis ngeen nañ jege yonent bi Aliyu moo ngi dajeeg yonent bi ci Shaybatul Hamdi mooy ci Abdul Muttalib mi nga xam ne moo jur Abdullahi jur Abu Talib Ibnu Affan moo ngi dajeeg yonent yàlla Muhammad ci wàllu askan ci maamam Mughira waay laqab Ibnu Affan fii Mughiratin baay Lamin naam bismillah Seydina Abu Bakrin moo ngi dajeeg yonent yàlla Muhammad ci wàllu askan ci Murrata waaye bëgg gam bëggoon moom Seydina Abu Bakrin bëgg gam bëggoon yonent yàlla Muhammad moo ko may yonent bi génn àdduna ñu fal ko